aw mbir mi tay ji dañu dem championnat di Sénégal samedi bi passé ni xalé yi jël coupe bi nga xamantani mom la Sénégal gep doon xëccio mom mo waral tamit ñu ni coupe yi kat dañ koy fête bobu légui ñu ngi jël coupe te bobu légui tamit fété wuun ben coupe ñu ni kon nañ bolé trophée yépp def ko fête tay ji lool mo waral tay ji fédération nak ñepp tew nañ président vice président ba secrétaire ñepp dal ñu ngi fi ak entraîneur yi nga xamantene tamit ño fa nek ñom la fa nek ndol ñom ñepp ño ngi waaw sal bi 2009 ba legi sal ba nga fi amna ñeneen ño xamantene ño jitu won xalé yi fi nek fi la ndon entraîner mais da ngay dem ba ben instant keur mo lay dab yoy yeb doto ko meuna ki legi xalé yi fi nek tamit ñom yagul fi nonu mais ay jambar lañ te so xolé presque trophée buñ tek Dakar muy sen génération ñom ñokay jël andi ka fi jot nañ sé am trophée yu bari ñun ñu ngi ci juroom ben trophée fim toll ni té liñ yor ci médaille kër xamuko xalé bu ndaw bi nga doon gis muy ki ni rek mu ngi ci 17 médaille xam nga lolu yombul ñu ngi o ñëpp comme ni nu musulmaire di jappalé ñom ñu jappalé nonu même dundoy timit mom mu ngi ci japp bu baax momit ñu ngi koy remercier bu baax momit xamna ni ci dëkk bi la dëkk timit té xalé ñu ngi dem di andi ndamli momit mu ngi ci japp bu baax di wo waw jeune kay xana di leen gëna ñaax rek ñi def ar mom sa su nek dama len di wax ni len set bouton yi nek sen bubu ku nek xam nga bouton bu nek limuy representer ci yow premier bouton humilité la deuxième bi respect la ba ni mu topante ba six dernier bouton muy la sagesse ku xam lool rek di nga xam li nek ci ar te di nga japp ar bu baax tamit won nañ fi ñëw tif ma ngi wax legi met ne ko di nga gis ay xalé yu am talent et espérons ko mu am ben continuité am nañu sélection bu wara dem ci jeux 2026 xalé yi ndaw yi la tay ñepp ñu am médaille ba waral journée bi ils sont présélectionnés d'office ci équipe nationale pour wara préparer 2026 kon nak ñu ñaan continuité am ba ñu ag fofu inshallah ok